يقول لي إلى دخول هي الجنان وفي الجنان ما تزيب الجنان ما جدي يب جزيار يب جزيار جالة جالة يدوك مول ما وحسي الزبري مع مول ما وحسي ما قدي من صنقة دفا نيخ دعال ما شعر ملا خيبي dimi tam ci bokk bay faali dimi suñu jamm ñi tok tamit wax deug yalla maam jaara gi tali wu len sonu len ndax ni ngeen def def nañ ko fu le 5 novembre rek ma sha Allah ya nit ngeen def ak suñu indi seen yene suñu jigeen ni tamit ñu ngi indi seen yene ñun ñu soxna jaara dañ ñepp ñu def dañ koy joxe kon ma fi di len sante ñu ñaan yalla yalla ñu ko soxna ci xol bokkum ma sha Allah quand on est dit ba te ni go do ma sha Allah jappal ko baye ci sa ko nak dum ma bokkal ligé bi nak ma sha Allah ko ligé bi sax na jappu kasse dama nek ci bokk do baye nak manak sore yi no ko bokk am ay do yi mako bokkal wa inta ngi fi wa ala na la ngi fi wa pan na ci sama fala ak ci fala na ngi fi sax na say fala ngi ko sax do ma ngi fi sax na ngi fa do ngi fi amna aya ñu def ñu ñepp ñoo bokku liggéey bi diko liggéey dama xam ci dugga ba ñu ñoko bokk ah di leen ñaanal yeen ñepp dal di fan ak tawfiix tok ba ñu dal buñ bëgg suñu bop buñ bëgg suñu bop rek yalla dafa ñu ko contant na lo ci waxtu ba ñu ko tuma ndax xol bi dafa toy dal ma sha Allah ma na nga ziar ñepp di ziar te bi suñu sangi sëriñ yi fi nekk tam baax lool bon mom tous dama len di sante parce que dama yi surtout man nak ngay jappal dama bokk ak ñom dama ngay jappal dama ngi sante bu baax di len ziar di ziar ñep assalamu alaykum wa rahmatullah يقول لي إلى دخول هي الجنان وفي